jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokku internet yu 5M TV Sénégal ci safo bi ngeen safo seen chaîne bile di fi teewloo xibaar Guy Marius Sagna daal di yëkkati ay kàddu moom di bàkku rek jëm ci ni nga xam ni noonu la gisee nag ginnaaw benn fan a ngi nii sax moom jëm rek ci pression bi nga xam ni teg nañ ko kile di njiitu réew mi Macky Sall mu ni nag booboog léegi ñoom ndam la ñu am nag ci mbir mi mooy ginnaaw gi kon dañuy jàpp rek kon Ousmane Sonko ak Hannibal jamono ji nga xam ni ña ngay rek dundu jafe-jafe ci li nu mel waaye itam lu toll ci ñeent téeméer ak lu topp ci ñoo xam ne rek dañ leen tëj fi mu nekk nii kon tax na ñun duñu bàyyi benn yoon ndax loolu la ñuy fësal kon saa su nekk di ko bàkkoo wax ne nag mbir mi dañ koy wéyal wàllu bañ bi kon moom fii lay desandi ba tey ñuy bañ rek li nga xam ni moo jëm nag ci li nga xam ni nag moom la njiitu réew mi Macky Sall bëgg teg suñu kaw jëm ci ay réforme constitutionnelle ba ci rek suñu wàllu traditionnel waa itam xeex lépp loo xam ne rek moom ab injustice la file ci réew mi ndax loolee la ñu xam te loolee la ñuy xeex nag moom ba am li ñu bëgg moomee Guy Marius Sagna di jeexal di wax ni kon nañu booloo ñun ñëpp rek ba génnee kile di Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne nag politique rek moo waral ñu daal di leen tëj waaye itam buñ ko génnewee rek moomee Ousmane Sonko ñu daal di koy fal mu nekk juróomeelu président bu Sénégal.